RTV Dakar yéen ñi abonné gul abonné leen gaaw bu leen fàtte bës cloche notification bi ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo jàngeen jëf. bi nag dafa jëm ci li ñoo tuddee tarbiya. bu ngeen gisee itam mu jëm ci tarbiya dafa am benn seetlu bu am te moo di li ñoo tudde ak tasawuf bu fekkoon ni dafa am li ñoo tudde tey observateur yooyu li leen xaw a jaaxal ci jamono mooy lu tax ñi jege sëriñ si te ñi du ay sëriñu tariqa li ci ëpp ci ñi leen jege dañu torox benn constat la te ñoom ñu gis ni nitu yàlla kuy jëm si ci moom wut texe moo tax kon nag lu tax li ëpp ci ñi topp nitu yàlla yi léegi maanaam ñoo tuddee nitu yàlla waaye ñi topp sëriñ si lu tax ñi ci ëpp dañu torox ñu ni kon benn ci ñaar yi am na ku ci torox benn nga fekk si ku la tanewul te ku fekk ji ku la tanewul li ñu mën a dégg mooy li arab wax ni faaqidu shay la yu'ti li nit amewul ci loxoom bu la ko diggee ni la dana la ko jox ay gént la wala bokk ki nga fekk si mët na li mu doon waaye yow mi ñëw yaa waxul li la yëkkati la mu mel ni kon nag problème mu tarbiya du problème mu structure problème mu nit la benn ki ñu ko séenoo mët ko kii ñëwit jag ci ruux jag ci xel jag ci yaram jag ci jikko tax koo jóg moo tax ñu ni tarbiya paasewul li ngay ñaan foo jàppe ba noppi tarbiya paasewul loolu allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin waj'alni min ibadika as-salihin tarbiya paasewul ñetti baat yi yàlla bi ma lay njëkk ñaan mooy may ma bokk ci sa jaam yi nga xam ni bu ñu la rëccee dellu may ma bokk ci sa jaam yi nga xam ni bu ñu rëccee dellu si koo koy mina tay bi tawwaabi boo ma defalee booba ba noppi may ma ba ca def te mooy waj'alni min al-mutatahhirin
may ma sama xol laab lu dul yéene yiw du ci dugg ku yàlla may ñaar yooyu nag ñetteel ba yomb la waj'alni min ibadika salihin may ma bokk ci jaam ji nga xam ni bu ñoo joxe ñi yiw ma mën ca bokk mais lii moo tax tarbiya jóg mais lu tax léegi nit dana def ci kër sëriñ 30 ans wala 40 ans te ñett yi du daje ci moom parce que léegi tarbiya cercle vicieux la léegi léegi kenn ku ne da ngaa tiitaroo sa tarixa te xam nga dafa am lu ñu wax ci qasida arab te ni mu valable ci wàllu tiin noonu la valable ci wàllu xaqiqa inna alfata man yaqulu ha ana dha wa laysa alfata man yaqulu kaana abi dañu ne xale bu am jom doom bu am jom day def la mu war a def ñëw taxaw ci nit ñi ni maa ngi bu ne maa ngi soxlaatul nga naan ko kuy sa baay waaye xaleel walla doom bu dee tiitaram yépp mooy sa baay waccal ndax ku am jom raw sa baay waaye tariqa itam bu dee li nga koy doye moo foo wër ni sama sëriñ bi moo fi gën yaay kan dangay fexe ba sa sëriñ def ci yow loo xam ni keneen koo gis doo ko ñee ndax du la gën a baax du la gën a yiw du la gën a nangu dëgg du la gën a xam li xew te du tax nga xeeb ko moo tax ñu ni échec bi yépp liñ ko mën a tudde mooy nit mu coupé ak sommeem moo gën a woyof pour mu coupé ak basam lu am solo la bala parce que bala nga ni naam ne fa ñàkk génne ni naam te newoo goo moo indi xadiisu yonent bi ni naam te fekk newoo goo moo indi xadiisu yonent bi annaasu kulluhum halka illa alaalimuun walaalimuuna kulluhum halka illa alaamiluun walaamiluun kulluhum halka illa almuxlisuun والمخلصون اليوم يوم وغدا وبعد غد على خطر عظيم وإذا كان من التابعين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فهناك رجال مثلوهم كمثل الحمار يحمل أسفارا xam ngeen lu tax parce que yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran waaye nag wa ma yudillu bihi illa alfasiqun
فتبقى المشكلة لا مشكلة بيداغوجية، ولكن مشكلة تحديد المسؤوليات، ولكن مشكلة تعريف من هو زيد ومن هو عمرو، وذلك كي لا تخدع الشمولية كثيرا من الناس. ومشكلة أخرى هي أخطر، وهي مشكلة التشبيه والمقارنة. نعم، فتشبهوا إن لم تكونوا مثلهم، إن التشبه بالكرام رباح، والتشبه بالجلاليات والكماليات أهم من التشبه بالجماليات. إن الذين توارثوك على الهوى بعد ابنهن طالما قد كذبوك لم يلبسوا برد النبي، وإنما لبسوا طقوس الروم إذ لبسوك. ليس التصوف لبس الصوف ترقعه، ولا بكاؤك إن غنى المغنون، بل التصوف أن تصفو بلا كدر وتتبع الحق والقرآن والدين. ولقد جاء من تعاليم العارفين بالله الذين كشف لهم الحجاب ورفع لهم النقاب أن قالوا إن في ذات الإنسان الآدمي 366 عرقا، وكل عرق من هذه العروق يحمل خاصية، ولكل خاصية منها معنى، وكل مشعول بتلك. RTV Dakar yéen ñi abonné gul abonné leen gaaw bu leen fàtte bës cloche notification bi ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo. jaa ngeen jëf.